Assalamu alaikum population malienne. Nous les nuyo. Nous les souhaiter à ton jamu, à ton feuwal, à ton natangé. Nous payons 2023 bi di nuyo kilifa dine, kilifa ade. Di nuyo aussi jigéen ñi nga xamanteni ñepp ñoy yéwo malika wa tabarakallah ma sha Allah ku ne xam nañ malika seen ay jigéen ñu am jom lañ jigéen ñoo xamanteni dañu nango son nango téla xey digu déwaat donc ñom ñepp ñu leen souhaiter ak 2023 bi nga xamanteni ñu ci dugg yalla na nek ak natangé yalla nek ak jamm yalla nek ak xéewal yalla ñu yalla sammal njabot ñu koy souhaiter malika gep ma sha Allah ci ngeen def.